téye ko ci sa kaw la toog moom tooxawul ci suuf taxawul sax ay tànkam ba pare di la dóor bu leen dee dóor yow li ngay xalaat mooy naa ko jox fu nooy ndax damay bañ loxoom dal fu dëgër mu gaañu yow da ngay wëlbati ko jox fu nooy muy dóor yow déjà ci sa kaw la toog nga téye ko ba pare mu lay dóor nga koy jox fu nooy pour bañ mu gaañu pourtant lu raw loolu la yàlla di def ak ñun yàlla def ñëw defal suuf ñu dëkk ci mu jox ñu ngelaw lu ñuy noyyi jox ñu ndox mu ñuy naan jox ñu xeetu lekk bu nekk ñu koy lekk ba pare ñu koy critiquer di ko nooti guddeeg bëccëg te du réagir parce que dafa baax mooy nga am grandeur baax mooy nga ëppale sa bopp yenn yi baax mooy nga yërëm ki lay lor nga dimbali yërëm ki lay lor xam nga baatu lewet ci biir baax la bokk lewet ci biir baax la bokk muñ mi ngi ci biir baax laa biir tabe yaa biir n'est-ce pas yooyu yëpp ay jikko la ay paramètres la ci biir baax laa biir ak lewet mooy ñaar jikko yi ëpp valeur ci jikkoy mbaax mooy bi nga xam ne moo tax yàlla mën a nekk ak ñun bi yàlla tax ba yàlla mën a nekk ak ñun mooy lewet ki lewet moom ngay fekk mu toog fi mu war a toog nga duggee fëleeg sa rëjëx ñëw joggi ci kawam ba pare gaañ ko ba pare critiquer ko te moom du wax dara du réagir mu noppi rek xool la rek bàyyi noonu ni kii day ndeysaan dafa rek xamul yow yaa jaar foo war a jaar moom fi mu toog la war a toog yow nga jaar foo war a jaar xooloo ko ñëw dëgg ko ci tànk gaañ ko ba pare critiquer ko te pourtant du tax mu réagir ñun noonu lañu dëkkee di ko def yàlla noonu lañ saxoo di ko def yàlla dañuy dëkk ci kaw suufam lim ñuy def loo defuñu ci dara yéen doo def ay bàkkaar mu di ñuy xéewale ñu koy lekk ba pare di ko jàmbat bu yàlla doon kuy xaw a am tuuti mbaaxam guri googu nekkuloo ci moom trop kon kenn waxut ko réagir na moo tax boo gisee Seydi Hadji Malick utilisé fa antal xalimu xam nga mooy jikko bi nga xam ni yow aji lewet nga fa antal xalimu yow aji lewet nga yaa sabooru li man jafa yow mi nga xam ne yaay muñal jaam bi la dëddu mooy jaam bi gàddaay xam nga jaam bi gàddaay mooy ki la xëy rek wàcc la dem yoonam xëy dëddu la dem maanaam nga am benn nit boo xam ni yaa ko yor sa kër mu nekk xale nga koy dundal di def lu nekk di ci daj coono di daw di uti ba mu màgg nga utal ko liggéey jàngal ko utal ko liggéey ba mu commencé di liggéey ba am xaalis rek xëy rek gedd kër gi gàddaay sa kër dem yoonam te amatuma fi soxla léegi am naa xaalis dem feneen dem ci ay jàmbur wàcc rek ci sa coono nekk fa di dund ba def ñeent fukki at xaw a nekk mag xaalis ba jeex ñamu jàppoon wàcc ko ñamu defoon ay mbokk ak xarit dëddu ko mu feebar yoratul xaalis sonn nag daal di ñibbisiwaat dellu siwaat ci kër gi mu dellu siwaat ci kër gi ngay ragal waa koñ bi gis ko muy rus nga ubbil ko buntu kër gi ni ko duggal gaaw bala ñu laa gis mu dugg nga tëjaat bunt bi te bi muy dem lu ne yàq na la ko nag bi muy jóge ci kër gi di dem lu ne yàq na la ko dangaa lii dangaa soxor dangaa iñaan danga maa bañ danga may xeex lu ne yàq na la ko ba pare dem abandonné la ba sonn feebar dellu siwaat nga ne ko duggal gaaw bala laa dëkkandoo yi di gis ngay rus ndax li mu wax ci kanamu dëkkandoo yëpp la ko wax ñëpp dégg ko loolu mooy fa antal xalimu yaa sabooru li man jafa yow aji lewet yi nga xam ne yaay muñal jaam bi gàddaayoon moom xam na kan mooy yàlla moom Seydi Hadji Malick moom xam na lan mooy mbaaxu yàlla ñun mën nañ ko ignorer mais xam na ko moom moo tax mu tuddee ko noonu fa antal xalimu yow aji lewet nga yaa sabooru yow muñkat nga gis nga ñaar yi mu boole lewet ak muñ parce que muñ ku lewetul doo mën a muñ wala boog ku muñul doo mën a lewet ki lewet nag mooy ki nga écrasé critiqué ko te du réagir yombul de parce que yàlla boo ko wàccoon xëy
fëx mooy ki fëx bàyyi jaamu yàlla dem topp bakkanam nekk ci li ko neex ba nekk màggat mu daw dellu sa jàkka ji ni xaaral ma jaamu ji yàlla bu ñëwee yàlla du tëj ay buntam da koy tijjil ñu ko duggal gaaw ba lu ñu laa gis ngay am sutura ngay am kees la koy suturaal loolu mooy baax ñun nit ñëpp noonu lañu waroon a melante ci suñu biir nit ñëpp noonu la ñu war a yërëmantee noonu la ñu war a amee lewet noonu la ñu war a amee ñeewante ci suñu biir loolu mooy tax nit mën a nekk nit ku baax baax mooy tax société mën a jag nit ñi mën a ànd sëy mën a ànd famille mën a dëkk sëriñ ak taalibe chef d'entreprise ak travailleur gis nga ouvrier bi léeg-léeg da ngay dégg ñu ne la chef bi na rërëm ouvrier bi waaye ouvrier bi xëy na léeg-léeg sax moo ëpp lu muy yërëm chef bi moo ko war a yërëm da ko war a yërëm moom tamit bu baax a baax a baax ni chef bi waree yërëm ouvrier bi directeur bi ouvrier bi tamit noonu la waree yërëm chef bi ni góor gi waree yërëm ab sangam jaam bi taalibe bi tim wala surga bi tamit noonu la waree yërëme sangam parce que amul kenn koo xam ni yaay gagnant amul kenn koo xam ne yaay gagnant ñëpp a perte ñëpp a sonn àdduna kërug pertaange la kërug sonn la buur boroom kër gi dafa sonn surga bi ci kër gi dafa sonn te li ci ëpp nag boroom kër gi moo gën a sonn xam nga léeg-léeg dama koy wax nit ñi man leen ndax da ngeen a defe ne jaam ak sangam ñoom ñaar ku ciy jaam bi jaam bi ak sang bi ñoom ñaar ku ciy jaamu moroom ja parce que ki nga xamante ni si moom lañu wax ni mooy jaam bi bu xëyee toog ci kër gi xalaatul dépasse bu seer yoonam nekku ci xalaatul courant bu seer xalaatul ndox mu seer lijjantiwu ko xelam du ci xalaat amu ci benn souci amul benn stress boo gisee moom mi ngi nekk à l'aise boo xëyee daal dina la liggéeyal ci kër gi li nga bëgg lépp mu liggéeyal lu ko pare na ci bu ngoon jotee nga wàcc mu defal la lim la war a defaral boo reeree ci li nga reer ci lay reer yow buur bi yow miy sang bi ci sa kër lay fanaan ci say néeg lay fanaan ba pare am alali boppam joo xam ne yow doo ko laal da ngay ñëw alali jaam bi ba pare di dund ci sa alal yow te mu amul benn stress yow nag boo xëyee fajar ngay génn kër gi topp àll bi di dox nekk ci ay coono bànneexu kër gi plaisir yi nekk ci kër gi moom moo la ko gën a xam yow jaam bi moo la ko gën a xaw yow sang bi ndax boo xëyee dem moom mën naa toog ca salle ba mën naa taal ventilateur bi mën naa taal télévision ya mën naa tijji frigo ya mën na jël lu neex lekk lu neex naan féexlu kon benn plaisiru kër gi toog ca jardin ya moo la ci ëpp lu mu ciy savourer ka yow mi ñuy wax borom kër gi yow fajar nga fay jógee bis bu nekk timis nga fay dugg si waat boo duggee mu xont la parce que même boo yoroon aw fas wala mbaam bu xëyee dem tool ba dikk bu ñëwee di nga ko xont bu lekk kon tamit sa sang tamit bu dikkee di nga ko xont ba pare nga boole sa stress su nag fooy fay facture yi te moom amul benn stress est-ce que du yow yaa koy jaamu est-ce que du yow miy dem di indi di ko jox yow yaa koy jaamu parce que moom li muy def c'est normal mu def ko parce que boo yoree fas bu ñëwee di nga fas sang fas wi di nga ko xont xam nga fas wi yow lay liggéeyal yaa ko moom mais yow fas wi yaa koy sang yaa koy xont yaa koy faj est-ce que kon yow fas wi yow sa jaam la est-ce que du yaay jaamu fas wi sax da ngeen di liggéey jëflante la fas wi dana la demal tool bàyyil la tool waaye yow fas wi bu feebaree nga uti garab fas wi bu dikkee nga sangu ko fas wi bu bëggee lekk nga utal ko lu mu lekk jox ko di ko toppatoo defaral ko néeg dugal ko ci biir yow est-ce que du yaay jaamu fas wi moo tax est-ce que du sang bi mooy jaamu jaam bi ki ñuy tuddee jaam moo tax ñëpp a sonn moo tax yërmande mbaax jaadu ci diggante sang jaam ak sangam waaye tamit ci diggante sang ak jaamam maanaam yërmande ja mbaax ga tukkee ci sang bi dem ci jaam bi waaye tukkee ci jaam bi dem ci sang bi ndax da nga war a am ci moom ñeewante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yépp baax na waaye bi tax nit ñi topp ko mooy laabiir mooy yaabiir mooy lewet rek moo tax nit ñi topp ko loolu la ko yàlla wax ni ko lewet gi nga lewet jikko yu baax yi nga xam ne def naa ko ci yow moo tax nit ñi topp la